gis nga dégg yàlla la de. Mbacke Sakho mu ngi tappale waaye dama kaa déglu am lu mu wax mu am ma sens lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa am lu mu wax de inna allaha la yuayidu hadha ad-din walaw bi rajulin fajir. yonent bi nee na la yàlla dina dimbale diine ji donte ci góor bu kàccoor la xam nga nu muy nekkee loolu nag il faut que ñu yeesal ñu raxas dégg yi raxas ko waaw déglu leen ma raxasal leen seen dégg yi. maanaam Mbacke Sakho mii ñuy wax ne tappalekat la moom am na ci côté boo xamante ne mën naa dimbale lislaam waaye nag ñi nga xamante ne dañoo am insiraaxu sudur seen xol dañoo yaatu nekkut ne dëgg ci benn canal rek dañ koy canaliser ne dëgg bi bu jógewul fii rek duñ ko jël déedéet dëgg yàlla la dafa am ay njàngale yu mu wax ci téere yàlla bi mu nekk ci wàllum koor yàlla wax ne summa attimu siyaama ila leyli man discuté naa ci waaye ba ma demee ba xoolaat mbir ya comme genre yi kii wax démb loolu démb laa ko doon kii ma xam ne naar ak caacaayam mën nañoo attan ko xiif rek ñëw ne yonante bi nee na nañ gaawantu ndog xam nga mbir yi tamit foo ñu koy analyse yu tegu ci sharia summa attimu siyaama ila leylu nag tuddul timis moom tuddul leylu waaw xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri gis nga yàlla ni mu précisé min alfajri waxul min asubhi de min alfajri ndax suba dafa am fajar am leylu am nañ jéem a yaatal suñu xol yi ndax ñu mën a nangu dégg bi mu mën nga koo nangu doonte doo ko def sax na nga nangu ko rek waaye bu fekkente ne alquran dafa ne summa atimu siyaama ila leyli yow nga def ko timis ci ban cadre nga ko def timis nga ne dañoo ne yonante bi nee na nañ gaawantu ndogu yàlla ne summa atimu siyaama ila leyli léegi ngeen ne yonante bi dafa ne nañ gaawantu ndogu avant ñuy noddu timis allahu akbar parce que dañuy lekk tàndarma ba pare doog a noddu kon avant timis la kon yow dëgga wóoroo defool yàlla wax summa atimu siyaama ila leyli ndax leylu bi kat di moyes waroon nga julli ba pare leylu doog a dugg xatta yatabayna lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri dafa leer nañ waxul ne min asubhi dafa leer kon boo nangoo bale te nangoo bii kenn xamul li ngay wax ñu ne sax ñëw nañ sax wax ne yonent bi nee na nañ yéexal xëdd ñu ne yenn ci ngir yi gis nga yenn ci ngir yi wax ne sax booy lekk ba ñu salaatu sax yow boo mën nga continuer di lekk xam nga loolu dëgg-dëgg kenn xamul ne mu tudd ne yonente bi nee na nañ yéexal xëdd nañ yéexee xëdd maanaam ba tax na mën nga di lekk ba ñu salaatu te yàlla dafa ne xatta yatabayyana lakum alxaytu al aswadi min alxayti al abyadi xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswadi min alfajri waxul min asubhi de min alfajri ngeen arrêté lekk léegi nag nga nangu bee nangu nga bale de fajar bi nangu nga ko de waaye nangu woo summa atimu siyaama ila leyli bi nangu woo ko mbokk yi nañ seetaat mbir yi bu ñu bañ Mbacke Sakho ba lépp lu mu andi rek ñu ne déedéet alquran waxul loolu alquran daf ñëw ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa
da ngeen ragal yàlla nag. bu waaji bu ngeen bañ waaji mukk ba lépp lu mu leen wax rek ngeen ne du dëgg. ragal leen yàlla ci moom ci li muy wax dégg nga. wa aqsitu inna allah yuhibbul muqsitin dégg nga. na ngeen yem ci dëgg bu ñëwee ngeen nangu ko bu dee du dëgg ngeen bañ ko waaye bu leen bañ waa ji nag ba dëgg bu mu andi rek ngeen bañ ko ngir moom loolu baaxut. salaamun ala man ittaba al huda. sëriñ Hamdu Taha li ziyawaat baax na def coono yi raar nga de ndeysaan waaye li nga wax de loolu la yow saa la waxee woon même ab nangam suñ borom dana jaaree si moom dimbale diine ji loolu de lu am la de maa ngi koy junj léegi sax sama benn xarit estul mi laa wax kon léegi ñu ngi fi laaj am na question yoo xam ne ñun ñii rek dañuy wax li gën tax ñu bàyyi si xel ñun daan nañ si bàyyi xel amoon na benn dut waaye lii ñii liñ ñëw ñu gën a bàyyi xel si alxuraan aussi tamit benn sens daal am na côté boo xam daal am nañ fa raison loolu la ndax man mii de personnellement depuis daaw la nag daaw ndax yaakaar naa boobu amaguma influence wu dugg si groupe bi man groupe dafa mu 6 mois waaye depuis daaw ba léegi depuis daaw léegi dama ñemewutu sax léegi dog dama kaa ñemewul dog nii te julliwu moom ba pare dama kaa ñemewutul te daanaa jël pot ndoxam di xaar ñu nodd ma doog julli nangam léegi dama kaa ñemewul sax sama conscience ci boppam dama kaa mayatul te yu mel nii moo tax rek ndax day gis yaxu alxuraan bu kii nit ñi nag danañ fexe indi la ay baatu arab ne la nii la waaye da nga xam ne ay caaxaan la rek loolu moom lu am la franchement li nga wax moom loolu moom day am ak yeneen sax da si am waaye man moom léegi moom sama conscience maytuma ko moom man jël baatu ndox di ko naan te julleeguma jamais de la vie te lépp si la bokk rek nit ñëw na leeral yu bari nii ba nga xam nga ne bàyyi xel rek yi ma wax nii laaj naa si ay ñoo xam ne sax dañuy am ay docteur dañ jël baatu arabe bi dugal la ko fee arabe waaye da ngay xam ne guddi ak timis bokkut shafax ak guddi bokkut loolu daal la. Sëriñ Afsaan jërëjëf maa ngi lay nuyu di la ziyaara li nga wax de lu wér la gis nga setantal dafa baax ndax yàlla bu ñu waxee ne afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha yu mel nii moo tax alquran jàng ko nii rek di tarari neex na de di wàcce ay kaamil par semaine wala par bés neex na de waaye nag nga dégg ko moo gën ndax li nga wax nii képp ku nekk nit war nga ciy bàyyi xel ndax xuruuf yépp dafa am yu muy signifié ila an ala fii min bi ta loolu yépp dafa am lu muy signifié dafa am ay maqasid maanaam bu waxee ne ilaa thumma atimmu siyaama ila leyli léegi leylu kañ digga timis bokkul ci leylu timis kay timis la tudd ndax sa doom sax bu nekkee ci biir kër gi ba timis bi di waaja jot nga ne ko foo jëm muy génn nga ne ko foo jëm timis bi foo jëm timis bi waxoo ko ne guddi gii de timis bi nga ko wax timis bi foo jëm bu ñu jullee timis bi pare mu bugg a génn nga ne ko guddi gi foo jëm nañ seetaat mbir yi waay thumma atimmu siyaama ila leyli lii de moo wér te li ma ci gën a yem mooy nangu nga ne xatta yatabayyana lakum alxaytul abyad min alxayt al aswad min alfajri nangu nga boobu waaye thumma atimmu siyaama ila leyli bii mënoo ko nangu ngir lan ci Mbacké Sakho nga ko déggee loolu nag digg du xam-xam waaw du xam-xam mukk. waaw kay asalaamaaleykum macha allah ki dafa mel ni sama waa ji la de Cheikh Badara Ndong Cheikh Badara Ndong dafa mel ni am naa la ci ordre de yow moom waxoon naa ne la yeewu nga nee naa la nit su yeewoo suy wax rek dama koy xam waxoon naa la ko de maanaam yeewu moom bu baax nga ko def parce que xam nga nit su ko yàlla dafa leen ndimbal mu am benn genre liberté bi xëy na
ñu tënkoon ko lu jiitu xëy na mu dem ba tinkee ko ci loolu di xalaatal boppam nit ku mel noonu su déggee dëgg rek njëlbeen gi lañ ko jàngaloon la jiitu ak la mu xamoon la jiitu mën na koo téye waaye su doxee tuuti rek xel mi la koy indil mbir mi dëgg-dëgg te waxoon naa la ko ba ma déggee ay jamono ngay wax laa ne la yow mii di wax de yow moom yeewu nga parce que li ngay wax noonu xam naa tappale yi nag waxoon naa la ko nga ne ma loolu ci yow laa ko déggee kàccoor moom yàlla dogal na duñ ko loolu yàlla na sant yàlla mais li nga wax nag dafa am solo xam nga yàlla dafa dogal en 2018 am ay nit ñu ma waxoon ne ma gars yi ñu ci bari li ngay wax xam nañ ko mais seen problème mooy fekk boobu sax ci affaire àtte yi lañ doon wax ay ku murtad dañ koy rey nangam xeet yooyu lañ doon wax yàlla dogal biñ ci waxee am ku ne ma lii nga wax nii de gars yi dañu ci bari dégg nañ ko te nangu nañ ko mais nag benn problème nañ am mooy yow mi koy wax dañuy gis ne ñun mënuñu woon jàngi maam jeexal suñu dund gi yëpp daanaka ci am njàng dem ba toll nii xale bu ndaw ñëw di wax xeetu wax yi moo tax même su ngeen demee ci vidéo 21 mu ngi génnoon mars 2018 ñenn ñi dañ doon wax naan waaw yéen borom xam-xam yu mag yi ay imam Malik ay ñoom diw wax lii booy bi ñëw wax lii ngeen léegi ngeen i tëkkale waxu booy bi ak waxu ñooñu moo tax ci vidéo boobu maa ngi ciy wax ne booy bi moom lu mën a xew waxul ay waxam waxu yàlla lay wax parce que nit ñi problème boobu la ñu am maanaam yow da ngay ñëw di wax yow mi nga xam ne yow yaay wax ñoom ñii lay bàyyi xel yow di bàyyi xel say attaque say nàngam te duñ bàyyi xel la ngay wax te damay ni wax ne leen su ngeen demee ci alquran suratu zumar yàlla bi muy wax ci bi mu waxee na fa bashir hibaadi bi muy leeral ñooñ ñooy ñan lan la wax dane alladina yastamicuuna alxawla fa yattabihuuna axsanahu ulaika alladina hadahum allahu wa ulaika hum ulul albaab yàlla bi muy leeral loolu lan la wax dane mooy ñi nga xam ne suñu déggee wax dañuy topp la gën a rafet yàlla waxul suñu déggee ab waxkat yàlla waxul suñu déggee kay wax yàlla dane suñu déggee wax dañu coy topp la gën a rafet suñu déggee wax dañu coy topp la gën a rafet suñ borom mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla di gindi te ñooñu ñooy borom xel yi kon nit ki su nit ñëwee di wax donte wax ji kem ni nga ko waxee sax dafa nekkoon ab kàccoor ba gën a mag ci àdduna bi ba ñëpp xam ne kàccoor la su waxee loo xam ne dëgg la da nga koy nangu gis nga loolu nag loolu bind la yàllaa koy bindee nit man mii ay jamono daan loolu ay nit daan nañ ma ko wax boobu maa ngi gën a nekk xale nit ki dañ koy xam ci benn jikko bi mu koy doxee su defee loo xam ne jaaduwul suñ waxee nga ne li mu def jaaduwul mën naa def nag fukk yu jaaduwut mu xëy benn jour wax loo xam ne dëgg la nit ñi ne kii moom du nitu dara nangam kii waru fee mën a wax dara may leen ah kay li mu wax dëgg la lee moo ko daan wax waaye lii mu wax nii tey moom dëgg la man boobaa man jamono boobu lu ñu ma daan wax suñu waa kër ci boobu dañ ma daan wax naan ma yow moom kenn mënul xam foo far may leen man ci dëgg laa far te loolu boobu maa ngi gën a nekk xale may leen ci dëgg laa far ndax yam waxoon ne teguwul yam doon def ne le teguwul ñëpp xam nañ ne teguwul te la mu waxoon teguwul mais bii moom dafa tegu léegi ndax ñun dañuy sukkandiku ca yam waxoon te teguwul ba nga xam ne lu mu waxati rek dañ naan teguwul may leen loolu nit su ko defee kooku amul ràññee li tubaab di wax discernement kooku amu ko te yàlla dogal na ñun waxuñ leen de lii la yàlla wax fii la ko wax dem leen ngeen vérifier seen bopp ñoom ñu ci bañ a dox parce que maanaam léegi benn ndaw bu tudd Cheikh Mbacke Sakho moo ñëw wax ko te ñun lii suñuy baay ak suñuy maam leneen lañ gëmoon ñun leneen lañ ñu jàngaloon loolu lañ jàng suñu dund gi yëpp loolu suñ ko nangoo day mel ni kon booy bi moo tax ñu nangu ko mais booy bi moom waxul ay waxam booy bi moom li yàlla wax rek la wax joxe ay référence ne leen dem leen ngeen vérifier li am solo mooy yéen ngeen dem vérifier su ngeen vérifier la ngeen fay fekk loolu du waxu booy bi waxu yàlla la
su ngeen ko gëmee waxu yàlla ngeen gëm, su ngeen ko weddee waxu yàlla ngeen weddi. mais man loolu sama yoon neew ci de, man kay man loolu muslim yi sax xam nañ ko ci man diine nekk ma ci di polémique, nekk ma ci di werante, nekk ma ci di xëccoo. xam nga lu ma ñor lii la yàlla wax, fii la ko wax, na kenn ku ci dem vérifier. ku ko gëm yow la sa diggante ak sa borom, ku ko weddi yow la sa diggante ak sa borom. man sama yoon ñëwut ci loolu. man kay li ma war a wax su ma ko waxee ba noppi jàll naa ci leneen, la ma war a nekk bàyyi ca. ndax man damay wax ne li may dund man la sama diggante ak sama borom. diina lu personnel la, nit ki sa engagement personnel la sa diggante ak sa borom. man nag yàlla dogal na loolu moom suñu borom dimbale na ma ci, yeewu naa ci te noonu laay dundee. te muslim yii yeewu nañ ci, noonu la ñuy dundee. ñoom xam nañ ne si ñoom maa mbiri du ay Cheikh Mbacke Sakho wala ay kii Babacar Faye wala ay Modou Diankh wala mbiri du lool. mbir mi yàlla la, yàlla. gars yi su ngeen gisee lu bari du tax ñu koy bañ loolu la, parce que xam nañ ne li muslim yi di wax nit ñi suñ ci yeewoo kenn mënta tënk kenn dootul tënk kenn. nit ñi dañuy moom seen bopp, xam ne ñoom yàlla lañ amal affaire. looloo tax ñuy bañ loolu de waaw. mais macha allah sant yàlla.